sorti wu excellence monsieur le président de la République Diomaye Diakhar Faye ku ne xam na ne sorti bi génnul woon pour def bilan 100 jours mais dafa génnoon pour défendre kilifaam gu tudd Ousmane Sonko ñu gën koo xam ci Koromak pour gis na ne dafa ne en décadence politique ñëpp a ngi koy fàttali démbam vaar yi bari na fàttali mi koy fàttali yu ma kon du dëgg bari na te bariwul ñu ko défendre léegi nag président en tant que militant en tant que xarit xëy na mu jóg bëgg ko défendre loolu déjà problème la parce que un président ne peut pas être un militant un président mënul défendre ku mën a doon te it président de la République ñëpp la fi nekkal surtout Diomaye bi nga xam ne moom dane dafa bëgg a nekk daal koo xam ne si ci ñëpp lay yem kon su jógee moom fàtte tolluwaayam boobu ne day défendre benn nit Sénégal moo ngi ci danger bi ci njëkk mooy nee na diggante Ousmane Sonko ak Assemblée nationale nee na dafa woo waa Assemblée mu wax ak ñoom waxtaan ak ñoom ne leen dem leen defaraat seen règlement intérieur donc kon dafa jox Ousmane Sonko dëgg parce que Ousmane Sonko nee dañu war a defar règlement intérieur bi fàtte na ne constitution mooy la référence des lois la constitution mooy la loi fondamentale te constitution bi dafa leer ci article 55 daf ne le premier ministre fait sa déclaration politique générale devant les députés ça c'est très clair kon su président ne yéen dem leen defar bëgg mooy ci règlement intérieur en oubliant la constitution bi nga xam ne ci la waat ne moom dina ko respecter mais aussi dina ko faire respecter bëgg a jàppale Ousmane Sonko tax mu bëgg a jox Sonko alias Koromak dëgg bëgg ko xañ député yi même su fekkee ne mi ngi ci bon sens pour jubale je pense que ci président de la République loolu Sénégal moo ngi ci danger waruñu tànn constitution teg benn nit président bëgg a jox dëgg benn nit parce que mooy kilifam ci politique en détriment de la constitution excellence Diomaye Diakhar Faye nee na Ousmane Sonko alias Koromak du xaritam c'est pas sérieux parce que xam nañ ne nit mënu leen a tuddante doom te du sa xarit nit te fu ne toog na fa ne Ousmane Sonko xaritam la léppam la tey mu ñëw ne du xaritam defe naa crédibilité bi ñu accordé suma jaamu séeréer boobu laajoon na mu moñ a wàcc ba ci suuf ba ci propos yu mel noonu nga xam ne buñ ko waaree ëllëg am na ko nga ci ne yow ndeke monsieur le président du xaritu Koromak mu ne ma kon kay xanaa sëriñam la su tollee foofu nag le Sénégal est en danger nee na Ousmane Sonko daf fi war a toog daf ko bëgg mu xool fauteuil bi parce que moom liggéey na fukki at pour fal ko te insisté na ci ne moom continuer ci lancé boobu pour fal ko ma defe ne président de la République bu war a servir tout un pays toute une nation taxaw naan damay liggéey pour fal diw cette dévolution pacifienne je pense que Sénégal dina ko rejeter en toute vigueur en toute responsabilité parce que benn dévolution bu fi masa sur amu fi du woon ci Abdoulaye Wade biñ yàqoon dërëm ci dévolution monarchique du woon Macky Sall biñ yàqoon dërëm ci dévolution ethnique mais aussi du doon ci Diomaye Faye entre Sonko Koromak ak Diomaye parce que ñoom ñaar ñoo bokk Pastef kii dafa war a toog après noppi jox kële te loolu remettre na en cause équidistance su Diomaye Faye remettre na en cause personnalité Diomaye Faye en tant que président remettre na en cause crédibilité Diomaye Faye en tant que gardien de la constitution mais aussi en tant que père de la nation j'avertis Diomaye Faye dañuy moytu dal ci kawam ndax yaram wax naa léegi bàyyi li ma doon wax ci mën nañ toroxal borom lu ne muy borom juddu muy borom alal muy borom daraja muy borom xam-xam mais kenn mënul toroxal borom yar donc yaram ñëpp respecté nañ ko
ba tax boo xoolee Koromack lañu ëpp lu ñuy tiire ci kawam parce que moo gën a arrogant parce que Ousmane Sonko moo gën a réew parce que Ousmane Sonko moo gën a xamadi parce que Ousmane Sonko moo gën a yareediku parce que Ousmane Sonko moo gën a extravagant Ousmane Sonko moo gën a complexé vu tout cela Sénégalais yi fay nañ ko war nañ ko ne ko yow mi yaru yow toogal ne donte yaay chef bi baal ñu wax ak kii ak réewandeem moo tax Koromack reçoit plus d'attaques que le président de la République loolu nag bu ko Diomaye Faye yàq bu mu ko jëndee ak ku mën a doon ak lu ñu seq c'est privé c'est en privé mais am réew du loo xam ne dana non kii mooy sama copain wala kii mooy suma ami wala kii mooy suma xarit wala kii dama ko war a retourner le bâton parce que moo ma dimbali woon ma yegg si fii loolu Sénégalais duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te bu ca Diomaye Faye àggee mu xam ne Sénégal duñ ko nangu. balaa Sénégalais àgg ak moom nag ce n'est pas l'opposant aujourd'hui qui parle si c'était l'opposant qui parle ça allait être beaucoup plus rigoureuse et beaucoup plus virulent mais je vais pas faire comme ça. Aujourd'hui, c'est le leader d'opinion et le religieux qui le conseille. mu ubbeeku aussi comme ni ko Koromack waxee woon bi muy wut ne su ubbiku bu ñu jëlee dinañ ubbiku ci force yëpp ci compétence yëpp c'est pas vrai ubbikoo guñu mais maa ngi digal Diomaye di ko xelal na ko def parce que niveau bi des na en écoutant le chef de l'État di nga xam ne nag niveau bi des na tuuti loolu nag war na ubbi ko ci compétence yëpp pour que ñu yéegal niveau bi pour que ñëpp servir Sénégal pour que Sénégal jëm kanam. aussi fustiger sélection bi ñu def presse tànn ñu leen neex seeni journalistes yi bopp gën nañu ci des loolu rafetul man defe woon naa ne Koromack ak fi mu jaar ak presse tey du nekk pouvoir di ko doxali nii bi ci toppaat mooy. ma xelalaat ko mu équilibré ma xelalaat ko aussi mu négocier ak toutes les forces ma xelalaat ko aussi mu gën a dal parce que Sénégal soxla na ko te it daal ku ko déglu daal jar na ñëpp jàpp ci bu dul loolu rek Sénégal moom mun na am jafe-jafe ëllëg. ñi ci des nag nga xam ne ñooy waxkatu yu bon yi nga xam ne ku fi wax dëgg ñu saaga la waxoon naa leen man sëñ Modou Bousso Dieng laa tudd baal leen ma ci baat bi man faale wu ma seen waajur ñoom ñëpp man faale wu ma seen waajur de waxoon naa leen 100 jours laa leen mayoon luñ ma xamal ñu wax ko luñ mën ñu def ko maa ngi fii je l'avais fait avec Abdoulaye Wade finalement dama am ndam. Je l'avais fait avec Macky Sall finalement damay am ndam je l'ai fait avec Koromack ku baaxul maa leen diw mi baaxul taar uto ñëpp ma rejoindre njëkk man maa ko njëkk attaqué fii tey ñëpp a ngi koy attaqué ça c'était ma vocation et ça c'était mon objectif en tant que leader d'opinion de dire non